waaw aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima axliqa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim mbokki waqul jaal xaqu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara xam naa damay ñëw rek def benn régime bu ndaw ngir li ma doon junji démb wax naa ne silsila Cheikh Lamine Touré bi amul benn faida li tax ma wax ko nag képp koo xam ne seetantal nga li ma wax di nga nangu ne silsila bi amul faida mooy lan mooy ñun xaqidatu ahlu sunna wal jamaa la ñu am maanaam ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne groupe bi ñi ëpp ci ñun wala Lamine Touré kuréel bi mu bokk wala ñun kuréel bi ñu bokk mooy dañoo wax ne ñun kat ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk ahlu sunna wal jamaa boobu ñu bokk di leet que ñun sufiyanke yi sax boo demee ci salafiste yi dañu ciy jéem a génnee waaye ku dem xool ci al farq bayn al firaq bu Abdul Qahir al Baghdadi yi da nga fekk ne lim na fukki xeet ak nangam maanaam lim na ne ñun sufiyanke yi ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk te itam ñun gëm nañ ne ci lañ bokk kon suñu maraaji lan la ñun suñu première marja mooy alquranul karim suñu deuxième marja mooy sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag sunna niñ ko déggee ñun mooy ne la jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masalan moo xam mu nekk waxam wala mu nekk jëfam wala mu nekk doxalinam wala nit def ko ca kanamam yonent bi fekkee ko te seetaan ca te weddiwut ko loolu la ñuy tuddee ak sunna at taqririya ñu ne loola it sunna la bokk na ci suñu yenn borom xam-xam yu yokk sax ne même sifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna la muy ay melokaanam ak ay doxalinam ak lépp rek dafay dellu ci sunna waaye nag mu yem ci yonent bi képp lañ wax ne loola mooy sunna su génnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun dañuy wax ne loola nekkatut sunna léegi nag si ay ñoom naka lañ déggee sunna si ay ñoom d'accord nañ ne première marja mooy alquran deuxième marja mooy sunna nabi sallallahu alayhi wasallam waaye nag nan lañ déggee sunna mooy lépp loo sax jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci ay jëfam wala ci ay waxam wala ci ay doxalinam comme ni ko ahlu sunna gëmee lañ ko gëmee ba noppi ñu yokku ca nag ne ñoom dañoo am fukki imaam ak ñaar ñoo xam ne ñoom itamit lépp lu sax ci ñoom rek sunna la kon gis nga ñoom gën nañ ñoo yaatule fii léegi nag kon ñoom lañ gëm ne mooy sunna bokkut ak ñun liñ gëm ne mooy sunna kon ñun duñ delluwaat ci ñoom di fa jël référence ci ñoom waaw su ko defee loolu moo tax ma waxoon ci benn jamono bi nga xamee ne oustaz mu ngi def oustaz Busayri mu ngi def waxtaanam yu am solo yooyu ma ne ñun ak ñoom maanaam mënuñoo comparer maanaam téere bii nga xam ne moom mooy alkaafi ñu comparer ko ak sahihul Buxaari yi premièrement buñ delloo ci seen ay ahadis maanaam uute bi dafa bëri ndax li tax mooy nekkut ne bépp xadis bu wér ci ñun wér na ci siya yi nekkut ne bépp xadis bu wér ci siya yi wér na ci ñun waaye nag am na xadis yu bari yoo xam ne nim daifee ci ñun noonu la daifee ci siya yi mu nekk mbir moo xam ne kon dañuy dàpp ne am na ci point yoo xam ne dañ cey dëppoo am na ahadis yu bari yu nekk ci suñuy téere ñun dañuy d'accord ne xadis yii kat dafa lott wérut waaye xadis yooyu it ñoom dafay nekk ci seen téere ñoom ñu d'accord ne xadis yooyu dafa lott wérut mu am ahadis yoo xam ne dafay nekk ci suñ téere am ñenn ci ñun ñu ko dëggal am ñenn ci ñun ñu ko dàq noonu la amee ñoom itamit ay ahadis yoo xam ne dafa nekk ci seeni téere am ñenn ñu ko dëggal am ñenn ñu ko dàq mu am ahadis yoo xam ne dafa nekk ci seen téere ñoom ñu ne wér na waaye wér gi mu ngi yem ci ñoom ndax lu tax mooy sartu bi ñuy nangoo xadis ñoom suruut yi ñuy nangoo xadis uute na ak suruut yi ñuy nangoo xadis ñun waaye suruut yi ñuy nangoo xadis ñoom xadis boobu dafay wér ci ñoom mu nekk xadis yoo xam ne ñoom dañ ciy dëppoo bu ñu ñëwee ci ñun ñu ne tamit ñu fekk xadis yoo xam ne ci suruut yi nga xam ne li ñuy jëlee xadis bi dafay wér ci ñun ñu dal di d'accord ne kat kon xadis bi bu wér la léegi nag mu def yan suruut la ñuy jëlee xadis ñun ak yan suruut la si ay dañ nangoo xadis bu fekkee ne dafa uute ñun ni ñu suñuy suruut bu uuteeg seeni suruut kon su boobaa comparer leen mënta nekk loolu il faut mu leer ba noppi gannaaw bu loolu leeree ba noppi nag ñu xam ne xilaaf bi nga xam ne dox na ci diggante bi xilaaf la boo xam ne duut xilaaf bu ndaw loolu il faut ñu xam ko première xilaaf mooy dafa am ay niqaat yu bari yu ñu uute premier xilaaf bi nga xam ne moo waral coow li ñu nekk yépp tey
mooy alxilaafatu min baadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy maanaam mun naa wax ne jullit ñi tàqalikoo giñ tàqalikoo yépp foofu la jógee mu dëggal wax ja Anas ibnu Malik waxoon ne bi yonentu duggee Medina leer gëñ gis jéggi na dayo waaye bi yonentu génnee àdduna lëndëm ga jéggi na dayo waaye ba ñuy rob yonentu alayhi salaatu wasalaam bay fëgg suñu loxo yi ci suuf la kenn ku nekk xolam weddi ko kenn ku nekk weddi na boppam ci saasi ku weddi boppam nag du dëggal keneen koo xam ne nekk na ak moom loolu il faut mu leer yonentu bi alayhi salaatu wasalaam siya yi dañoo gëm ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam kat laata muy génn àdduna dénkaane na ndax am na li ñu tuddee xadis boo xam ne mooy xadirul xumma xadis la boo xam ne lu mat juróom fukki saxaaba bokk nañ ci ñi nga xam ne teewee nañ ko wala lu ko ëpp am na ñu ne nangami saxaaba teewee nañ ko waaye riwaayam nekk na xadis boo xam ne xadis bu wér la muy xadirul xumma ñu gis ne bokk na ci xadirul xumma xadisam yi yonent bi noonu ne man kuntu mawlaahu fa aliyu mawlaahu am ci lafs boo xam ne fa aliyu waliyuhu képp koo xam ne man maay sa méngoo rek aliyu la ahlu sunna wal jamaa am na ñoo xam ne dañuy ñëw dàq xadis boobu ne wérut waaye duñ ko teg fenn am na ñoo xam ne danañuy ñëw saxal ne xadis bi wér na waaye bañ saxalee ne wér na dañ ne muwaalaatu boobu maanaam dafay nekk muwaalaatu bil mahabba wal mawadda maanaam méngoo googu méngoog mbëggeel la méngoog cofel la waaye nekkul méngoog xilaafa parce que xilaafa ëpp na loolu ñu koy sukkandiku ci ay nas si ay ñoom gëm ne loola kat dafa jàngale na Seydina Ali la mu bari ay sukkandikuwaay yoo xam ne ñoom dañ ci sukkandiku bokk na ci seen sukkandikuwaay ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamee ne mu ngi gàddaay di dem mboolem dénkaane yi ñu ko dénkoon muy amaana biñ ko dénkoon yépp daf ko tegoon ci loxo Seydina Ali ne ko toogal nga xaar ma dégg nga suñ la rayee gàddul naa la aljanna waaye bu fekkee ne rayuñ la it ba set nga dellool ma ñëpp seen dénkaane ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xamoon ne ak maandu seen foofa sax am na ñu nettali bokk na ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci kàddum mu nettali ko te ñëw na ci ay riwaaya ñu ne foofale kat maanaam ki nga xam ne moom mooy Jibril yàlla daal dina wax ak Jibril ak Mikail ak Asrafil ak Asra ndax kenn ci yéen nangu naa uutu moromam ci dee ñu ne déedéet mu ne kon nag yéen Seydina Aliyu leen moo leen gën ndax mu nga ne uut na yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne kon bàyyi ga ko fa yonentu bàyyi woon ak ndénkaane gi mu ko dénk amaana bi loolu mooy wane ne kon amaana bi nga xam ne moo gën a am doole amaana googu noonu muy amaana ak yàlla gi mu ko jox muy gindi jaam ñi muy amaana ak yàlla gi mu ko jox mu jiite julit ñi muy amaana ak yàlla gi mu ko jox muy xam-xam bu muy tasaare kon Seydina Ali yoo ci gën a yeey gannaaw buñ nangoo ne Seydina Ali moo ëpp xam-xam ci saxaaba yi loolu siyaa yu bari dañ koo dëggal ahlu sunna am na ñu nangu loola ñoom itamit waaw léegi suñ xoolee loola ñu gis ne kon ci point xilaaf boobu noonu maanaam ci Seydina Ali ñoom ñu ne kon kat Seydina Ali la ñu ne tamit ñaaral bi ci tegee mooy Seydina Ali ibn Abi Talib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon ne ko ndax doo gërëm nga nekk mel ci man comme ne Aaruna meloon ci Muusa ànd ak nag ab yonentu dootul ñëw sama gannaaw ñu ne loolu lépp ay tegtal la ñu bokk ci seeni tegtal ba tey mooy xadis bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñu bari dañoo soppi xadis bi baatab xadis bi xëy na li garadin wala boog moo xam nuñ ci jublu mooy bàyyi naa ci yéen ñaari yëf féeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen sànku muy kitaaballahi wa itrati nga xam ne riwaaye yu bari ci téere ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ne nit ñi tey ci minbar yi nit ñi tey ci gàmmu yi ci tafsir yeeg lépp dañ naan kitaaballahi wa sunnati te li wér mooy kitaaballahi wa itrati waaye kitaaballahi wa sunnati wérul léegi nag ñu jàpp ne kon kitaaballahi wa itrati kon isra yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Ali ci la bokk kon ñoom dañoo jàpp ne ba ci fukki xalifa ak ñaar yi nga xam ne ñoo war a ñëw gannaaw gi yépp dafay nekk ci njabootu Seydina Ali masalan Seydina Ali mooy première ba dernier ba mooy kan mooy ki ñu tuddee Mahdi muy Mouhamad Hassan mi nga xam ne mu ngi juddu ci Mouhamad al Hassan mi nga xam ne mu ngi juddu 1874 kon 874 al miladiya léegi siyaa yi foofu lañ sukkandiku ñu ne kon Seydina Aboubacar xilaafaam gi daf koo këf maanaam dañ ko koo jox waaye duhut lum yeyoo ñu ne Seydina Omar Seydina Aboubacar moo ko fal parce que fal ma fal la ndax ca saqifatu bani Saad ku ne xam ne la fa xewoon la xewoon ca saqifa mooy lan mooy Seydina Omar ibn al-Khattab ak Seydina Aboubacar ñoo fa teew ba ñuy dem ñu nga bàyyi Seydina Ali ci kër ga si ay ñu ne lan moo tax oowuñ Seydina Ali waaye ñu bàyyi ko fa bi nga xamee ne dem nañ
foofa Seydina Omar mooy ki nga xam ne moo njëkk a wax Seydina Aboubacar na ko tàllalal sa loxo ma jaayanteeg yow Seydina Aboubacar tàllal loxoom mu jaayanteeg moom ñu ne kon Seydina Aboubacar loola la fay bor booba la fay bi muy génn àdduna moom tamit mu jaayanteeg Omar loolu tax ñoom dañoo jàpp ne Seydina Omar ak Seydina Aboubacar seen xilaafa gi yëpp xilaafa la goo xam ne këf la waaye du xilaafa goo xam ne gu tegee ci yoon la léegi nag ñu gis ne kon ki waroon a nekk xalifa toujours moom mooy Seydina Ali ibn Abi Talib ñoom loolu lañ gëm ahlu sunna wal jamaa ñoom gëm ne Seydina Aboubacar la seen firnde ñoom tamit ñu sukkandiku ci ay tegtal ñu ne Seydina Aboubacar mooy ki nga xam ne moo nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xuntuma Seydina Aboubacar mooy ki nga xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay ñëpp la romb dem ànd ak moom Seydina Aboubacar mooy ki nga xam ne moom rek la yonent bi dund ne ko jiiteel mu di jiite lu mat juróom-ñeenti fan mu ngay jiite alquran ngay wàcc te alquran contesté wut ko ñu ne kon bi yonent bi génnee àdduna sahaaba yi nga xam ne ñoo nangu ci loola ku mel ni Seydina Omar ak ci lam saxal daf ne ki yonentu gërëm mu jiite ñu ci suñ diina ñun gërëm ci kanamam gërëm nañ koo jox suñu pas-pas ñoom ñëpp ñu dal di ànd ak Seydina Aboubacar Sadiq ñu ne kon Seydina Aboubacar moom la ñu sukkandikuwaat ci ay hadis yoo xam ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ki gën ci xeet yi mooy Seydina Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu kon ñoom tamit am nañ ay maraaji am ay delluwaay naka noonu ci xilaafa ak Seydina Omar naka noonu ci xilaafa ak Seydina Ousmane ba bi nga xamee ne rey nañ Seydina Xuseynu ca Karbala nga xam ne rey nañ alu bayti yëpp loolu nag mu amoon ci jamono koo xam ne dëgg-dëgg ñun ñëpp xamoon nañ taxawaayam muy Muawiyatu ibn Abi Sufyan ak doomam ji ñun ñëpp xamoon seen taxawaay ci alu bayti ak i tamit li nga xam ne moom lañ daan wax ci jëf yu ñaaw di ko jëmale ci Seydina Ali ak njabootam ak rey gi ñu leen rey ñun ñëpp xam nañ ni mu demee nangu ko ak ñàkk ko nangu rek moo fi am foofa nag fale si ay gën a féttarli ko nag foofa nag lañ commencé ñenn ñi di attaqué Seydina Aboubacar di ko saaga ñenn ñi di attaqué Seydina Omar di ko saaga ndax di wax ne Seydina Aboubacar gannaaw gi Seydina Omar la ca xew digganteem Seydina Ousmane ak bi ñu reyee Seydina Ousmane tuuma gi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne Muawiyatu daf koo teg ci kaw Seydina Ali ibn Abi Talib dégg nga muy tuuma gu rëy ba nga xam ne tax na loolu tax na ñu jàpp ñu bari ci ñu àndoon ak Seydina Ali rey leen rey gu ñaaw ñii ñu takk seeni loxo gas leen sul leen te deewuñ ñii ñu balaañ leen di rey sax ñu ne may leen ñu julli ba pare ñu doog leen di rey dégg nga di def ay xutba yoo xam ne dañuy taxaw ci minbar yi di saaga Seydina Ali ibn Abi Talib di saaga njabootam loola nekkoon ñaaw téef yoo xam ne yu jéggi dayoo la ba képp koo xam ne sax bokkoon na ci li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ñoom dañ ko doon jàpp mooy ku nekk ab siya kooku kenn du jël xadisam maanaam boo nekkee ab siya dañuy wax ne duñ jël sa xadis mu nekk affaire bu doy waar mu dem ba ahlu sunna wal jamaa sax dañuy wax ne ku nekk ab siya maanaam ab sunni yi warta takk ab siya xam nga xilaaf bi fiñ ko yóbbu foofu la wartoon a yegg man damaa jàpp ne dafa waroon a nekk xilaaf boo xam ne ci masail yi rek lay yem waaye warta yegg ci xol yi ba yegg foofa te boo demee ci benn baat fatwa bi nga xam ne bokk na ci ñi ci mujj def fatwa dafa wax ne daganut ci koo xam ne ab sunni yi la mu takk jabar joo xam ne siyaa la daganut ci koo xam ne sunni yi la ba tey dégg nga mu may jabar koo xam ne siyaa la kon loolu nekk na mbir yoo xam ne yu doy waar ahlu sunna wal jamaa seen ak sukkandikuwaay ñoom it ñu gis ne ñi nga xam dañoo ànd ak Seydina Ali ñoom tamit seen ak ëppal ci saaga Seydina Aboubacar ak ci gënale Seydina Ali ibn Abi Talib ci kii nga xam ne moom mooy Aboubacarin Sadiq ak gënale gi ñuy gënale Seydina Ali ibn Abi Talib ci kii nga xam ne mooy Seydina Omar ibn al-Khattab loolu métti leen ba tax na ñenn ci ñi nga xam ne dañ doon défendre ñoom tamit dañoo jëfandikoo li ñuy tuddee mbaam su la wéqee nga wéqu ko ngeen yem parce que ñoom tamit duñ saaga Seydina Ali directement waaye dañuy wàññi darajaay Seydina Ali ci seen i téere di wàññi darajaay Seydina Ali ci seen i maanaam kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ba tax na loolu dafay jural ñu bari ci ñoom dañuy dem ba mu yàgg dañuy jàpp ne ñii dañoo bañ Seydina Ali te loolu moo dal Ibnu Taymiya waxoon naa ko ay yoon ma koy nettali toujours beneen bi ci degee mooy gannaaw bu point boobu passé xam ngeen yéen ñëpp ne li ñuy tuddee al ismatu mooy ak takku goo xam ne borom dafa am ak càmmute goo xam ne wattu gu ko yàlla wattu la ni ki yàlla waxee yonent bi ne ko wallahu yaxsimuka min annaas ñu ne nag ñoom ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne al ismatu moom al anbiya faqat ñoom ñoo ko am waaye ku dul yonent yi amoo al ismatu te ñoom sax seen ak isma mooy ci seen mission la nekk waaye yonent yi sax dañuy juum léeg-léeg ci seen jëf wala ci seen wax waaye ci mission bi moom ñoom duñ ci juum loolu la ahlu sunna wal jamaa gëm si ay ñoom dañoo gëm ne
d'accord nañ ne al ismatu anbiya yëpp am nañ ko waaye noonu lañ d'accord it ne ñi uuti yonentu yëpp dañoo war a am ak isma mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy al imama min baadi rasul salla min baadi rusul ñooñu it radiallahu anhum dañooy am ñoom tamit al isma maanaam li ko dagg ci Seydina Ali ba ci nu mu tuddati Mouhamad Hassan ki nga xam ne moom mooy imaamul mahdi mi juddu 874 waxoon naa ko léegi ñu ne moom ñoom isma yi dafay tegee ci ñoom ànd ak loolu sax même ñun sufiyanke yi dañ koo gëm ñun sufiyanke yi dañoo gëm ne képp kuy xalifaab yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo juum la preuve rek mooy lan mooy ñi nga xam ne mooy Lamine Touré mii di def lii moom d'accord na ne maanaam bokk dafa d'accord ne Baye Niass duy juum te ndax li tax mooy dafa jàpp ne Baye Niass radiyallahu anhu xalifaab yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ndax moo ko wax moo wax moom Baye Niass ne man maay xalifaab yonent bi am na fu mu wax sax ne fa maa qattuhu fi sarqi wal qarbi fatfada ila makkata illa li sammi shashaa'i wa limla wa ayni yowma xayna muhammadin sarra sirruhu fi haykali wa rawaahi noonu lañ jàppee ne du juum noonu lañ jàppee ñoom tijaan yi ku mel ne Cheikh Rawaan jàpp na ne Seydi Hadji Malick du juum ba nga xam ne lépp lu Seydi Hadji Malick rek wér na kon loolu li tax mu gëm ko mooy Seydi Hadji Malick dafa jàpp ne xalifaab yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wala boo xalifa Cheikh Tidiane yi la Seydina Cheikh noonu la Rawaan Gassama ak ku mel ni moom gëmee ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu du juum kon pas-pas booba ñun dañ koo gëm xataa sax ñoom salaf yi ñoom ñi nga xam ne ñooy salaf yi ñoom dañoo gëm loolu waaye nag duñ ko fësal léegi la dañuy jéem a wane ne ñoom gëm nañ ni Ibnu Taymiya day juum waaye gëmuñ loolu gëmuñ ne Ibnu Taymiya day juum ndax bépp masala boo xam ne Ibnu Taymiya daf ci uutee kenn ak ku mënta doon ñoom Ibnu Taymiya la ñuy faral te loolu koo gëm juumteem doo def loola waaye léeg-léeg soo leen andilee dara loo xam daf leen xaw a jaaxal nga dégg ñu ne ñun yàlla yónniwut Ibnu Taymiya ci ñun waaye ñoom gëmuñ ne Ibnu Taymiya sax dafay juum kon loolu mooy li nga xam ne am na même seen docteur bii sax gëmuñ ne day juum parce que gëm nañ ne masala bu docteur teg mosoo dégg benn salafiste ci Sénégal muy contesté di wax ne docteur Ahmed Lo fatwa bii mu def dafa juum amut ak nu mu mënta def kon ñoom gëmuñ ne dañuy juum kon loolu pas-pas la boo xam ne li ñuy wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax da ngeen di tere digal nit ñi baax te tere ko kon loolu tamit ñun dañ koo gëm léegi nag ci biir saxaaba yooyu ci biir maanaam isma boobu kon uute am na ci ñetteel bi mooy ci point saxaaba yi dañoo gëm ne ñoom dañoo gëm ne am na ci saxaaba yi ñoom siyaa saxaaba yi seen bopp am na ci ay naafiq ndax alquran ayatu munafiq yi nga xam ne wàcc na ci alquran yi yëpp te ñam doon wàcc jamono boobu ay saxaaba lañ leen doon tuddee kon ñoom génnut ci ñoom te ñooña kon naafiq lañ leen tuddee te ñu ngi woon ci biir saxaaba yi ñu jàpp ne it am na ci ñoom ñoo xam ne maanaam manduwuñu woon am na ci ñoom ñoo xam ne nangam ak nangam lañ meloon am na ci ñoom ñoo xam ne sax maanaam am na atte kufru buñ mën a teg ci seen kaw léegi nag loolu mooy lan mooy buñ dellee ci lan mooy saxaaba luxatan mooy ko ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam istilaan am na ñu wax ne mooy ko ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ko maanaam egguñ ci dund ba dee waaye ku mel ni Ibnu Hajar dafa wax ne mu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ak moom ba dee ci ngëm yàlla googa bu dee ci taarif bu Ibnu Hajar def te borom xam-xam yu bëri ànd ceeg moom loola kon dañuy wax ne kon ñooñu duñoon ay saxaaba waaye bu dee luxatan nag dañuy jàpp ne ay saxaaba lañ parce que saxaaba mooy lan mooy ko ànd ak nit ki te ñooñu dañ doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yàlla moo koy joxañ leen te yonent bi noonu na dëgg nag maanaam yàlla moo def mu am sutura waaye su ko neexoon mu ràññale saxaaba maanaam ñi naafeq yépp ba nga xam ne Xusayfa ki nga xam ne mooy Seydina Omar su ma juumul daan na ko wax ne ko waaw ndax man bokk ma ci naafiq yi ndax moom dafa waxoon ne yonent bi alayhi salaatu salaam xamal na ko naafiq yëpp dégg nga mu naan ko ndax man bokk ma ci naafiq yi kon bu ñu demee ba Seydina Omar di ragal bokk ci naafiq yi nga xam ne ñoom si ñu jàpp ne kon ci sahaaba yi amoon na ay naafiq looloo tax kon loola bay da an na maanaam ahli sunna ñoom dañoo jàpp ne as-sahabatu kulluhum udul ñoom ñëpp dañoo màndu léegi te loolu boo xoolee Lamine Touré mii am na ay audioom yu fi benn mbokk dugal bi mooy wax ne as-sahaba kulluhum udul loolu amut moom mu di ko dàq man nag damay jaaxle toujours parce que damay wax ne Lamine Touré mii ngeen baal ma àq nag du moo tax sax may wax waaye bu doon ci jamono bu ñuy jëlee xadis moom kenn du jël xadisam parce que ndax kenn du jël xadisam mooy kenn du xam ni ñu koy jàppee tey mu ne maa ngi fii suba mu ne maa ngi fële su boobaa duñ jàpp wax ji parce que ban wax ngay gëm wax bu mu wax da nga naan bii kat bi mu koy wax lan la doonoon masalan tey ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo màggatoon ba mujjoon di jaxase dañuy wax ne duñ jël seen xadis ndax xadis bi duñ xam ci jamono bi mu jaxasoo la ko waxee wala jamono bi mu jaxasoowul am na ñoo xam dañuy far dàq seen xadis ngir loola am ñoo xam dañuy wax ne bu ñu ràññee ne xadis bii kat avant ñu di am jaxasoo la danañ ko jël xadis bii
avant bi mu amee jaxasoo duñ ko jël waaw Lamine Touré lu nit ku nit mën a xam ne fan la bokk léeg-léeg nga dégg mu yéeféerloo Seydina Omar Seydina Ali léeg-léeg nga dégg mu attaqué Seydina Aboubacar fen loo ko léeg-léeg mu dàq mandute ci Seydina Omar léeg-léeg mu ne la Siya la léeg-léeg mu ne la salafiste la léeg-léeg mu ne la man ci sufiyanke yi la léeg-léeg mu ne la ci ahlu sunna wal jamaa la bokk léegi kooku kan mooy jël xadisam kon kooku dukku ñuy jël xadisam kon point boobu tamit mooy as-sahaaba dañ ci am ak uute ci ñoom beneen bi ci degee mooy li ñu tuddee ummahatul muminin ñoom ñëpp ñoo bokk gëm ne maanaam sunna ak siya ne ummahatul muminin amuñ ay caaxaan duñ mooy yàlla duñ nangam ak nangam lu dul ne uute bu ndaw lañ am ci sayyidatuna Aïcha mooy sayyidatuna Aïcha ci boppam diggante song gi mu songoon Seydina Ali ibn Abi Talib loola ñoom seen ab atte ñu gis ne njuumte la ci moom gis ci ay yeneen wax loolu it ay wax la yoo xam ne donc ahlu sunna wal jamaa ak ñoom am nañ ci uute beneen bi ci tegee mooy li ñu tuddee al istiqaasa masalaam istiqaasa mooy ahlu sunna dañoo gëm ne maanaam nit ki mën naa def istiqaasa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye mënu koo def ci ku dul yonent bi ci saalihiina yi parce que looloo tax heure bu nekk ñuy yéeféerloo nit ñi te loolu sufiyanke ñoom dañ koo gëm sufiyanke yi nekk fii ci groupe bi ñëpp dañoo gëm ne nit mën naay def istiqaasa ci barkeb Serigne Touba nit mën naa def istiqaasa ci barkeb Seydi Hadji Malick nit mën naa def istiqaasa ci jëmmi Seydi Hadji Malick ci boppam sax ci jëmmi Serigne Touba ci jëmmi Cheikh Ibrahima Niass ñun dañ koo gëm te pourtant ñoom salafiste yi dañoo dàq loolu siya yi ñoom dañoo gëm ne loolu mun naa nekk parce que imaama yi mun nañoo def istiqaasa ci ñoom parce que ñoom ñoo yor mbootu yonent bi al ulama warasatul anbiya ñoom ñu jàpp ne kon al imaama yi ñoo ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga xaqan kon ñooñu war nañoo am loolu beneen bi ci des mooy mahdi muntasar ci mahdi yi ñoom dañoo jàpp ne mahdi yi ñëw na ndax dañoo jàpp ne mooy Muhammad ibnu Hasan moomu noonu waaye siya yi jàpp nañ ne mahdi yi am na ñëw na sunni yi dañoo jàpp ne mahdi yi ci boppam am na waaye ñëwagut mahdi yi ci maanaam yenn si ñoom sax dañoo wax ne mahdi yi ci débéem du xam ne moom mooy imaamul mahdi yi loolu nag lu xoromu la waaye ala kulli haalin loolu ahlu sunna wal jamaa am nañu saxal loolu beneen bi ci des même dem na ba ci ñun sufiyanke fii ba bu set ñu dégg ku oote ne man maa imaamul mahdi yi kuréel bale mooy mahdi yi bale mooy mahdi yi kon ba tey loolu tamit am mbir la boo xam ne bu doy waar la bi ci tegee nag mooy dégg nga maanaam bu ñuy toxal xadis wax naa leen ne siya yi dañoo gëm ne sunna buñ koy toxal wala xadis buñ koy toxal bépp xadis boo xam ne da ngaa jël sanad bi mu daanoo ci benn imam ci ay may rek loolu xadis marfu la ci ñoom saxiix la parce que ñooña dañoo am xisma moo tax ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne bépp xadis boo xam ne da nga koo jël mu dali ci ab sahaaba sax loolu mawquuf la maanaam du xadis boo xam ne xadis marfu la te xadis booba léeg-léeg sax mën na am ñu ci àtte ne xadis bi kat daifan ci wala nangam ak nangam ni kii xadisu Sahl ibn Saad bi ku ne xam ne ni ci qabdu ñoom rawaan maa ngi leen koy wax ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam dañ koo dàq parce que dañuy wax ne mawquuf la dafa taxaw ci sahaaba te ñaareel bi it mooy siixa bi mu ñëwee kaana naasu yu umaruuna nangam ak nangam ala kulli haalin donc yooyu ay point la yoo xam ne donc fa tabarakallah beneen bi mooy ahlu sunna wal jamaa dañoo jàpp ne si sahaaba yëpp la ñu war a jëlee waaye ñoom sunna ahlu siya dañoo jàpp ne du ci sahaaba yëpp la ñu war a jëlee kon uute bi nga xam ne dox na ci seen diggante yaatu na lool am na ay masail fiq yu bari yoo xam ne dañ cee uute boobu nag man damaa jàpp ne dëppoo du ci mos a am waaye li nga xam ne mooy njëriñ mooy suñ bëggee déggoo dañuy bàyyi masala yi nga xam ne ci lañ uute kenn ku nekk ñu bàyyi la ak la nga gëm ñu dëppoo ci masala yi nga xam ne lañ dëppoo ñu ànd ndax lislaam mën a nekk benn li yakuna kalimatul muslimin kalimatun wahida jullit ñi seen baat nekk benn baat ñu yëkkatee ndoor di dóor a ndoor te loolu la kilifa yépp di ñaan yàlla na yàlla def jullit ñi ñu dajee ci benn buum ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaareel bi ci tegee mooy waxoon naa ko te fa laay tëjee mooy silsilaab Lamine Touré bi amul njëriñ ndax ñun ahlu sunna wal jamaa ñun Kaolack lañ jëm war a jógee Dakar au lieu que mu wax ñu pakk yi nekk ci yoonu Kaolack bi bañ mën koo moytu moom mu ñuy wax pakk ya nekk ci yoonu Tiwaawan wala ci yoonu Touba te loola amul benn njëriñ ci ñun ndax buñ ko xamee it jaaruñ fa ñun jëmuñ Tiwaawan jëmuñ Touba ñun Kaolack lañ jëm kon li gënoon mooy mu dellusiwaat ci suñu téere yi wax ñu pakk yi ci nekk ñu mën koo moytu su fekkee ne dafa bëgg a dimbale siyaa yi it mu dem ci siyaa yi wax leen pakk yi nekk ci seen yoon yi ñu moytu ko waaye dafa mel ni bu ngeen xoolee Lamine Touré siyaa yi sax la gën a xam ci ahlu sunna wal jamaa loolu nag wallahu almustaan allahuma salli ala sayidina muhammadin ilfatih lima ughliqa wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari alazim li ci jub ngeen xam ne ci yàlla la lu ci dëng ngeen xam ne jubal rek laa ci bëggoon te yàlla rek a tax ma di ko def
laa uridu minkum jasaan wala sakura assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk la Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymori